Sawbaan mi nettali xadis bi nee na ma ne yow yónnente yàlla ñooñu kat moom ginnaaw ci saw xeet lañ bokk nga xam ne ëllëg danañ indi wu baree bari ba pare yàlla def ko poussière mu naaw dem ñooñu moom leeralal ñu ko melal la li bañ xàmme leen ndax ñu bañ a bokk ci ñoom ba pare xamuñu ko yónnent bi ne leen ñooñu day seeni mbokk lañ ci seenu yéen a bokk der yéen a bokk lépp ni ngeen di jële guddi di naafile di góorgóorlu ci guddi yi noonu lañ koy defee waaye aw nit lañ ñoo xam saa suñ wéetee ak li yàlla araamal dañ koy daal di xotti orma yàlla ji dañ koy xotti nga xam ne saa suñ wéetee rek dañuy def bakkaar li yàlla tere nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci yu baax yi waaye yu bon yeeta moytanuñu ko ñooñu ëllëg yamal xiyaam borom bi subhanahu wa taala ko yónnent bi nettali nee na bu ëllëgee danañ indi ci tuyaaba lu toll ne tundu tuxaama bu weex tàll nekk tuyaaba yu baree bari waaye yàlla day jékki-jékki rek loolu mu def ko poussière wal iyaasu billah te mooy ñi nga xam ne saa suñ soree nit ñi rek def bàkkaar nga xam buñ nekkee ci biir nit ñi dañuy wane ne dañoo yiwe dañoo baax waaye saa su bëtu nit ñi teggi ko ci ñoom rek ñu daal di xotti ormay borom bi subhanahu wa taala kon tuub jot na dellu ci borom bi subhanahu wa taala jot na ndax saa soo xëyee na nga xam ne yaa ngi gën di jege dee te xamoo kañ la te tuub rek moo la mën a musal ndax yàlla far bàkkaar yi waaye ñaawtee fi yàlla soppi la ko defal la ko yiw tilka xududullah wa man yuti allaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha wa zalika al fadlu al azim nee na frontière yàlla yaa ngoog yi nga xam bëggut ku ko bët bëggut ku ko jéggi képp ku topp yàlla ak yonenteem yàlla dana la dugal àjjana joo xam ne ca suuf ga ay dex ñoo fay daw nga sax fat dàkk te loolu mooy taxe gu mat ga waaye nag wa man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin képp koo xam ne nii nag yaa ngi mooy yàlla ak yonenteem limite yi yàlla teg baaraas yi ne bu ko kenn jéggi nga di ko jéggi foo toll yàlla nee na dalaa la dugal sawara woo xam ne koy sax dàkk te loolu mooy mbugal ma nga xam ne moo gën a toroxlu kon tuub lu am solo la ñi ko yàllay defal nag mooy ñi nga xam ne saa suñ defee bàkkaar dañuy daal di dellu ci borom bi subhanahu wa taala te bàkkaar baa tam rëcc rek lay doon innama tawbatu ala llahi lillasina yamaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min qaribin yàlla nee na ñi nga xam ne ñoom la yàlla jéggal day mooy ñi nga xam ne bu ñuy def ñaawteef dañ koy def ci réer nga xam ne teyuñu ko waaye tam saa suñ ko xamee ne def nañ ko dañuy daal di tuub ca sansa ñooñu day fa ulaika yatubullah alayhim nee na ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla di jéggal wa kaana lahu aliman xakima yàlla na kenn mënu ko nax ndax ku xereñ la ko xam la wa laysat tawbatu lilladina yamaluuna sayiati xata isa xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu al-aan nee na njéggal nag yàlla nee na duma ko jox ñi nga xam ne dañuy def lu bon di ko def ba dee agsi ñu naan léegi nag tuub nañ nee na ñooñu moom duma leen jéggal wala lasina yamutuuna wa hum kufaar waaye ak ñi nga xam ne dañuy dee ci kéefar itam nee na duma leen jéggal ki nga xam ne moom moo tay lu bon li muy def nekk ca ba dee agsi mu naan tuub naa nee na kooku moom duma ko jéggal ki may jéggal daal mooy ki nga xam ne saa suy def bàkkaar ci njuumte la koy def te itam saa su xamee ne def na bàkkaar ca sensé day daal di tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala kon nit ki fu mu toll nay tuub di dellu ci borom bi fexe ba bàkkaar yi mu di ko moytu lu man waaye ndigali borom yi itam mu góorgóorlu ci bu baax a baax te bañ a naagu ci yërmande yàlla te xam ne bàkkaar lu mu rëy saa soo tuubee tuub gu sell dellu ci borom bi subhanahu wa taala yàlla dana la jégal qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim yow yónnente bi waxal sama jaam ñi nga xam ne ëppal nañ jéggi nañ dayoo ci seen bopp ci defi bàkkaar def nañu bàkkaar ba jàpp ne yàlla mënatu leen a jéggal ne leen buñ naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla mooy jéggale bàkkaar yépp ndax moom mooy ki nga xam ne moo tudd alxafuur moo tudd arrahim kooku nag lu bàkkaar bi rëy saa soo réccoo dellu ci moom tuub gu sell nee na lépp lay far at-taa'ibu ci nga xam daa tuub ci bàkkaar moo ko amul bàkkaar ñoo yemoon loolu sëriñ bi radiyallahu anhu wa man tadaaraka la si xat faata min allaha wa ammara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali
ila al ilahi faasa bil kamaali képp koo xam ne nii yaa ngi dund nekk ci ay rëcc-rëcc ak i ñaawteef doon ko def nga dem ba mu yàgg mu leer na ne yoon wii nga jaar du yoon wa wàcc nga yoon wa jëm àjjana bu yàgg-yàgg nga daal di fexe ba dabaatal li wees woon lépp ci ay ñaawteef nga tuub ko tuub gu sell daal di dëgmal borom bi nag subhanahu wa taala sëriñ bi nee na faasa bil kamal da nga texe gu mat sëkk kon saa soo wàññi ko rek jëlaat yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub bi muy siraatal mustaqim lu bàkkaar yu rëy nga tuub ko tuub gu sell yàlla dana la ko jéggal te da nga texe te texe rek moom la ñëpp bëgg ndax jëf yu baax yooyu mooy diisal balance ya te ëllëg moom balance yu diis rek moo fa am njëriñ foofa moom lañ fay fëgg dëgg mooy sama balance gën a diis say balance moom la alquran naan wal wasnu yawma sinil xaq fa man saqulat mawasinuhu fa ulaika humul muflihun nee na foofu moom peese ba rek mooy dëgg waaw kenn du fa puukare woo ci sant kenn du fa puukare woo ci dara buñ tegee balance yi daal gàcc ci balance yi ñu gis mu diis gann gën a diisi balance moo fa am solo nee na képp ko ay balance am diis nee na ñooña rek ñooy ñay taxe safaan baatam mooy safaan ba rek ña nga xam seeni balance dafa woyof kon te balance yi moom la koy diisal mooy jëf ju rafet rek muy al amalu saalix mooy diisal balance yi ëllëg moo tax sax ki nga xam ne bu demee bay sukuraat nit ki bu demee bay sukuraat li muy njëkk a mébét mooy yàlla delloo ma at ndax kumpam day dañ ndax xam na ne fii mu jëm moom jëf ju baax moo fa am njariñ moo tax day ñaan yàlla naan ko ay waa ji la suñu borom delloo ma adduna ndax ma mën faa def lu baax mooy wane ne kon def lu baax mu ñu bàyyi adduna moom la alquran naan xatta isa jaa ahadahumul mawt qaala rabbi irji'ini la'alli a'malu salihan fi ma taraktu daane kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asun nee na nit ki day nekk ci lim nekk ba dee aks nga xam ne mi ngi sukuraat léegi kumpam dañ na mi ngi jàkkaarloog alaxira xam na ne fee mu jëm def lu baax dong moo fa am njariñ mu naan rabbi irji'uni la'alli a'malu salih ay waay yàlla dimbali ma delloo ma adduna ndax ma mën faa def lu baax ba bu ma delsee loolu ma mën maa njariñ yàlla ne ko mukk fi toon yi kay li ne ci sa kanam mooy barsàq rek wàññi ko koy amatul moom kanam rek barsàq rek ila yawmi yub'asun waaye dellu si adduna moom mënta nekk moom ginnaaw bi nga nekkee adduna bay woon xel ne jëf lu baax moo fi am njariñ dem ba sa kumpa dañ nga jàkkaarloog dee xam ne fële moom ku fa deful lu baax doo fa fayu nga bëgg a dellu si adduna nee na ko mukk kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asun moo tax borom bi naan wa bashir alladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar yow na nga bégal ñi nga xam ne boole nañ ñaar yi muy gëm yàlla ak jëf lu baax ne am nañ àjjana joo xam ne nii ay dex mooy daw ca suuf kon ñi nga xam ne ñoo boole loolu rek ëllëg ñooy ñi nga xam ne ñooy am àjjana waxaat na ko feneen wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun ñi nga xam ne boole nañ gëm yàlla ak def lu baax nee na ñooña rek ñooy waa àjjana te ñooña rek ñooy ña nga xam ne ñooy sax àjjana waxaat ne wa'ada allahu allazina amanu wa amilu salihat lahum maghfiratun wa ajrun azim yàlla dig na dël na ñi nga xam ne boole nañ ñaar yii muy gëm yàlla ak jëf lu baax kon jëf lu baax gis nañ ne toujours yàlla da koy lëkkale ak gëm yàlla kon mënoo def lu baax te gëmoo yàlla moo tax ku gëmul yàlla jëfam moom haba mansuur lay doon du am njariñ faw da ngay gëm yàlla ba pare sa jëf ñu doo ko mën a nangu waaye loo baax lu jëf ju rëy bu fekkee gëmoo yàlla jëf jooje moom yàlla du ko compter du ko xool kon amalu saalix mooy li am njariñ ëllëg te loolu mooy nga tënk ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala bàyyi tere yi rawatina li nga xam ne moom la yàlla farataal ci yow nag ndax loolu mooy li gënal yàlla lépp loo mën a def leneen bàyyi fi ndigalul borom yi farata yi nga xam mooy farata yi jëmm yi yàlla amul soxla ca loola faaw nga def farata yi ba noppi ndax nee na wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi nee na sama jaam bi mënumaa jege-jegalul ci dara lu ma gënal li nga xam ne moom laa farataal ci moom